Seneyeb TV abonné leen seen site internet Seneyeb TV seen émission li ci réew mi ngeen ci nar a ànd ak Pape Ndiaye Dara mi ngi waaj a commencé Seneyeb TV. waaw kay jërë ngeen jëf maam ñu ngi lay siyaare bu baax a baax waaw salaamaaleykum maa ngi leen di bëggee ngir waa Sénégal maa ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen wax ne émission bii di seen émission li ci réew mi commencé dina ñoo leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare di ci ànd ak Serigne Mamour Dieng ak Serigne Galas Sey di leen wax ne comme ni ko suñu jëwriñ bi waxee ngeen di abonné wu ci site bi rek dina am solo ndaxte ay émission yi am solo ñoo fi jàll waaye di leen fàttali nag maanaam émission li ci réew mi di ko tax a jóg tey ñu ngi dem ba ci hôpital yi di ko waxtaane ndax kenn ku ne xam ne hôpital yi li fay am léegi maa day taal léegi hôpital yi mën nañoo négliger te léegi daanaka malade yi dañuy sonn léegi daanaka jamono ji day dox ba nga xam ne si pour nga yóbbu fa malade sax ñu faj ko ci léegi rek yóbbutul léegi dañ lay xaarloo léegi kon ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare kon ñoo njëkk ci sëñ Mamour Dieng. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw bañ leen di siyaare leen ñoo ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy safoo seen émission li ci réew mi sur seen site internet bi leen fi may muy Seneyeb TV di wax ngeen abonné yéen ñi abonné ko leen nuyu leen siyaar di la delloo kàddu Pape ak laaj bi man waaw jërëjëf sëriñ Mamour Dieng comme noonu ko waxee rek Seneyeb TV loolu googu noonu ngeen fi abonné wu dina am solo trop ndaxte ay waxtaan yu am solo ngeen ci gis kon ñooy jox sëriñ Galas Sey bu nuyoo sëriñ Galas. waaw maa ngi lay fay si Pape di nuyu askan wi di nuyu waa Seneyeb TV di nuyu ñëpp ñi koy safoo rek di la wax ne maa ngi leen di nuyu di ñëwaat ci seen émission li ci réew mi ak monsieur Pape Ndiaye mais aussi bala ñu commencé di sant sunu grand bu baax ci mel ne Dame Ndiaye nga xam si mi ñuy soutenir bu baax ak sëñ Mor Sey Pape bàyyi la kàddu. waaw jërëjëf sëriñ Galas Sey am na solo waaye nag émission bi bala ñu koo commencé waaye dañuy wax ne ki nga xam si moo ñoom lañu ànd ak ci émission bi bokk na ci Baye Galas Gueye moom alimentation en face ci université Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi moom nag day jaay lépp xeetu diw bu baax day jaay tamit lépp loo xam ne si day lépp loo xam si mën naa soxalee nit rek maanaam da koy jaay Baye Galas mooy dem leen fa gaaw ak Serigne Baye Mor Kat tamit ñoo ngi koy publicité waale moom tamit maa nga fee ca première garage waaw kon balaa ñuy guddal nag léegi kon émission bi nag moom dañuy commencé ndaxte dañoo jëm ci wàllum hôpital yi te xam nañ ne hôpital yi nag moom maanaam lépp loo xam ne si yaakaar naa ne képp koo xam ne si nag képp koo xam ne si nit nga daal yaakaar naa hôpital jomb la te ñëpp hôpital boo xam ne si ñëpp ñoo fay daw jëm yaakaar naa ne war nañoo mën a am loo xam ne si day mën a kiyal nit ki daal ba nga xam ne si lépp nit ku fa indi ñu mën koo dugal urgence faj ko waaye da ngay dem ñuy négliger nit ñi kon sëñ Mamour Dieng kon loolu wax ci loolu. waaw Serigne Pape Ndiaye kon nuyuwaat la siyaare la nuyu sa ñi nga xam ne ñoo lay accompagner sa émission bi muy Baye Galas Gueye ak Baye Mor Kane ñu ngi leen nuyu leen siyaare bu baax. waaw hôpital yi ñi ma ko gisee mooy nit da ngay am malade mu feebar ñu yóbbu ko ci hôpital yi boo àggee docteur yi di négliger waa nga fekk ba ay docteur yoo xam ne dañoo réew di lay jaay loo xam ne kenn xamul lan da nga gis malade boo xam ne sax ndeysaan dafay feebar lool nga gis maanaam mu ñëw ran fajar lay ran ba 10 heures nga gis benn bokkam bu jóge fële rek ñu dugal ko te kooku day taxaw feebar sonn lool nga xam ne loolu moom bari na ci hôpital yi trop hôpital boo dem pare léegi te fekk wax yu mel noonu fii ci Sénégal yëmbut te Sénégal faju dafay jafe nit ñi amatuñu faj bu baax ndax da ngay gis nit ñu indi ko ci hôpital ñu war kaa jël urgence dem faj ko duñ ko def dañ koy téye pare saa yi nga gis koo xam ne ndeysaan maanaam amam demewul noonu mu indi malade ñu war kaa jël yóbbu ko urgence faj ko bu paree ñu doog a négocier waaye duñ ko def dañ ko fay bàyyi waaw bu demee bay lijjanti bu liggéey fekk néew ba dee waaw bu fa fekkee néew ba dee encore ñu ne da ngay fayaat néew muy loo xam ne si ay jafe-jafe la yoo xam ne si yu Sénégal la kon sëñ Galas loo wax ci loolu. man damay faral di wax ne yuut ku muy tëf sa wàccoo dee yuut ku muy tëf rek sa wàccoo dee ku
1500 litres bu mu dépassé kooku bu feebaree nga laaj ko 200 000 ordonnance wala 300 000 kooku bu dee yaa ko tey imagine 1500 200 000 war na nga xoolaat ndax médecin yi nga war a respecter maladie mais cër bi nga war a jox dafa des baax man nga faa ñëw li ma wax sànq de man nga faa ñëw 8 heures ba midi sax duñ la xool waaw loolu mooy korom mais rawatina ci suñu hôpital yi du ma cité benn tur mais hôpital yu mag nekk ci Touba ñu ëpp ñu ngi koy wax xam naa papa loolu sax dund nga ko ci sa papa bi faatu fan yi rek waaw dëgg la ci yaare si parce que man yaakaar naa ne janatu def naa ko lu mat 10 jours yaakaar naa suma juum def naa ko muy cas boo xam si cas bu métti la comme nga ko waxee rek noonu la ñuy négliger waaye tamit dañoo war a bàyyi xel ne maanaam nit ñi ñëpp dañoo yëmul parce que daal am na ñoo xam ne fi doon nii tey jii buñ feebaree ordonnance bu leen di fekk mën ngeen a bañ a tëdd mais am na ñoo xam ne tey jii buñ feebaree tey jii 1500 sax waxuma la sax 200 bi waaye 1500 yooyu sax mënuñu koo génne def ci ordonnance dañ koy lijjanti kon tamit ñooñu war nañoo bàyyi xel hôpital yi damaa xamul dañoo war a def ay social wala ñu demee noonu ñoo xam si dañuy dimbali néew doole daal yaakaar naa ne loolu war nañ cee mën a wax daal maam kon dañuy def social wala parce que néew doole bëri waaw hôpital yi am na cas social hôpital boo dem parce que am na cas social waaye cas social du la ko wax boo ñëwee maam lu ne la boo demee bërëb sànq dañ lay bàyyi ci biir wala boo demee ñoom xaalis boobu ñu fay dugal ñoom ñoo koy lekkaat li ma lay wax maanaam ay nit ñooy dikk moom ak lu wér ci hôpital yoo xam damay dem def ay gëstu ñoom ñoo koy lekkaat cas social bi ñu ci jàppale nit ñoom ñoo koy lekkaat nga gis koo xam ne maanaam nit dafay gaañ néew ñu war kaa def néew ñu koy laajal xaalis par exemple nga gis malade boo xam ne dafay feebar kër sans son dootoo nii dañ koy rombee naan dañuy dégg ji xaw ma heure dem ba ay 9 heures 10 heures ñu doog di ñëw di ko jël lépp nag waaw Pape loolu xam nga blouse bi ñu sol nañ xam nga blouse bi maanaam xaw da ngay gis koo xam ne sax hôpital léegi daan filière mu toog am fa 6 mois wala 7 mois ñu jox ko muy piqûre loolu yaakaar naa kala gis ngeen ko wala. waaw loolu mu dëgg la moom gis ko am si daan filière lu mu fa gën di yàgg rek garaatam di gën di yokk te xamuñu ne hôpital bi wutu doxee noonu da nga war a jël formation spéciale pour hôpital pour médecin waaw am ñoo xam ne dañ ko jàng 20 ans wala 10 ans soog kaa nekk mais ñoom seen yërmande dafa xaw a des ci nit ñi médecin bi nga war a respecter maladie comme ni mu waree jox leen cër bi mais loolu duñ ko def rawatina suñu hôpital yi la ëppee. yooyu kaa yu mel noonu fi la ëppee ndaxte boo xoolee tey jii hôpital yi foo xoolee Touba li ko wër yëpp ci hôpital yu mag yi ci Touba la ñuy fa ñëw yi ko wër yëpp nag laa wax am na sax dëkk yoo xam ne si ay région lañ ci biti Touba yu mel ni ay Diourbel te ñoom bu ñu amee malade dañ koy indi Touba kon yaakaar naa ne kon hôpital yooyu war nañoo mën a jox cër dëgg-dëgg sëñ Mamour. hôpital yooyu war nañoo jox cër dëgg-dëgg kii waaye dañ lay négliger da ngay gis hôpital yu mag yi di ngay dem fii ñu lay négliger wala nga gis docteur boo xam ne si ni xamoo ba xam da lay leer na kii sax maanaam am njàngam sax te booyul noonu nga dem ci hôpital yi gis ko xam daan filière mu yàgg ñu jox ko muy piqûre wala muy nàngam xam nga loolu maanaam loolu tax réew mi du dem Sénégal loolu moo ko tee dem loolu daal war na kaa seetaat galas kon Pape ma jox la kàddu waaw kon noonu ngeen ko waxee rek ci hôpital muy loo xam ne si yaakaar naa ne mbir moo xam ne si mu mara mbir moo xam ne si mu loo xam ne si dañ ko war a lijjantiwaat daal ñu jooyante ko xool fan la yëf yi suuxee ñu defaraat ko waaw sëñ Mamour. waaw comme Pape ni nga ko waxee rek émission bi am na solo trop comme maanaam mbirum hôpital yi moom dafa dëgg yàlla bu na ko fii bu suba du jeex. waaw kon Mamour ni nga waxee noonu rek kon ñu jël thème spécial dinañ jël spécial thème pour hôpital yi ndax instant bi moom hôpital yi dañu waar trop waaw war nañ kaa xoolaat bu baax. waaw dëgg la hôpital yi war nañ ko xoolaat bu baax waa léegi Mamour sa kàddu bu mujj léegi li mu doon ndax te yaakaar naa waxtu bi daf nañ. waaw suñu Pam Ndiaye ñu ngi leen di siyaare bu baax di naan di wax gars yi ñu abonné seen site Seneweb TV
di sant ku ci mel ne Serigne Mamour ñoo ngi sant bu baax ndax ay ñaanam di ciy gis kon suñu Pam Ndiaye ñu ngi lay siyaare baax jërë ngeen def. waaw di sant Dame Ndiaye suñu grand bi maa ngi koy fàttaliku ndax ku baax la dañuy jàppale bu baax di ñu encouragé mais surtout Mor Sey ñoo xam si dañuy réagir suñu émission lu bëree bëri kon ñu ngi ko fàtte jërëjëf. waaw kon bu ko defee mbokk yi lay mooy émission li ci réew mi kon yaakaar naa ne kon beneen yoon rek ngeen ko amaat waaye nag di leen fàttali ngeen abonné wu ci Sunu Yëf TV kon jërë ngeen jëf kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.